ndax jotay bi dafa guti legui kalifa yi Thomas bismillah ngeen may ñu rek ndax dess na tuti fa tabarakallah ta jotay bi metti na ci kalifa yi ñu soorale len wa kay manam rakka mi muy man jërmam mi soorale ngeen ba naaf mu rasulullahi lay naaf te ñi mu yobu makka ñun la waron ñun ñoro la yobu ñi ñu makka bi yalla dogale tay muy bo ñu jëg ñu yobu même ngay mi sax mer gelal def ko yobu mo tax ñun dañ koy gërëm diko sax xam nga manam man jëlum ñu ko ak men defal ñu la ko dogal ñu way manam nak def ju rafet boko gisé dang koy wax ngeen ba na ñepp ñoro ñu yobu ñi mak man yu ñu la am ku ko falé falé na la ko falé falé té ñi ñepp alaaji lañ Assalamualaikum warahmatullah. Maay niou ñepp nga xoni diri jeuf xoni set na ma sha Allah kon mu melni ñi ngi jëm ci honorable député Ahmed Haydara way fa tabarakallah bara lolu soxna nabu job dafa décoré Ahmed nabu bob Okay, nabu bob dafa jarbatam la daf ko décoré légui nak ñu bëgg serigne mustapha diop jël décoration bi jox ko ko tabarakallah ci kanam khalifa bi ak cheikh aboubakar ak shorofa yi fi tew yeb yeen ñaanal ko yalla waye ñaanal kiko décoré ci bi ta ahmed alhamdullilah yegati len bobu gërëm nak wa fa rafañi yi nga xamné ño dalal goor gi ba li xew xew jital nuyo bi nak suñu wëlëré so leen ko waxé sax ñu né la doomu yëneent bi ño am ñu sëriñ muy wa darul diwani Alhaji Babacar tok ni touré Alhaji Ousmane ñom dañu modeste wacce sen bop waye baye Alhaji wuli touré fi mu jaar ak suñu baye couleur ke ñun xam nañ ko gëna mo ngudi ba cheikh bi ma lay nuyu dina sante dina gërëm bu wër cheikh ibrahim dana yalla deugal taxaway bi na yalla doli sutura ndax say buñ ñëwé fi rek li nit ñi di gëna japp dal moy farlu ak passef ak taxaw bi ngay taxaw ñawon ba da ngay mujju al ci gënné leen adiyé jox ko wa kër yonent li salatu wassalam jëre jëf ñu na wa kër yonent yi nga xamné ñoo fi tok suñu baye Boubacar mi fi jugge daw nekkon khalifa yalla yalla yok leram mustaratili suñu papa Samsidine mi nga xamni mo tok ci khilafa gi ñu koy nuyu suñu ko nuyu nak nuyu nañ cherif yeb nuyu tam suñu papa Bashir ki cheikh bi tuddé légui l'intellectuel ñu koy gërëm diko sante amuñu payam xawma kan waye man Ahmed mi nekk Dakar awma payu cherif Bashir ndax liko suñu cheikh Tidiane santone yeb def naka taxaw na njabotam gërëm tamit ya khalifa mi tok sama waji neena ma préparer lañ le fauteuil bu mag ci kaw honorable député maire waye mom mom dama am kersam dama ko rus muy sama mag ba paré ma bëgg ka té li makoy bëgg bëgg yépp rakami la gëna bëgg ndax nak ñoma jappalé ku né doomu bay neexul rek da amul ñi ñom Serif Khattab ak Serif Muhammad ak Serif Mustafa Serif Khairi mi ak Serif Alhaji Serigne mi dënd ak man ak Serif Ibrahim mag yi lay tuddu ma sant leen gërëm leen ñu taxawuma
jappale ma ci ay ñaan suba ngon bu deg beut bu ñu lalé malan bi ñakalal malan bi yépp dal yi ngi nan teranga amé dal ak ndama moy suñu boss mo dox ku ne doomu bay neexul da nga amul ñu melni man dé awma ben préoccupation dé duma dund stress mo dox kuma gis dama lay rétane rek duma dund tam titangé lu taxaw sama kanam rek man yaakar na ni limu ci am xel ñaar ko wax mané la ba arbitre ne bidi so ben mbok serif la doon waxtanal mané ko serif ñu djublu len bok ci gaay yene ñaanal gaay seen mamay sedeli xana bala jox ko ne kay jox ci domi mu ne domi kata sampul mané ko sampuna ala kay sa mam du jox ñeneen ñi bama maire bi buñ ci joge ci député ba lañ di maire bi ñu mu jox mané député bi taxawat na mu joxat moy sedeli kay mom ñep xam nañ ay mbirum baytu rasul mo ne kuma bëggal sama njabot gi ma assurer la aljana sans condition sayna muhammad ko sallallahu alaihi wasallam sama baye mako mo sa wax ma tagge ko ni rek ne ko ndaysan papa na koku mer bob ni ma bëgge won mu ne ma ko ne ma nga jam ma ne ko ah mu yaayu marim tu mu ne wa sama mako ku bëgg njabotam gi mu assurer la aljana sans condition mo xamul sax yeneen yoy def mo bëggal ko gaayami rek doom yi ba bu ko defé nak kon bigna tante bi lañu togon daw heure bi mané dama bëgg nangam mbolo mi ñaanal kon nak man sax daw lay doga wax té daw yi 8e édition man musuma wax fi ndax talibé la mo fi ñëw sëriñ yaangi ni tok ci kaw dama lay noppé rek waye daw na comme li alhaji musa wax ñew bu fo xamni lér na ni Sayyidina Muhammad ak tay waxo ba sa soxla erreur la wati fi 500 et quelques kamil borom guddige ak ni mu mel nga ne man fi duma fi wax sama soxla même buñ la joxul micro fofu nga tok bo amé jangoro sox ngor ngori ko ci souf rawati na nak lu tol ni ngor nga koy wut ana mom ko nga sekkal ñu lay diw bëgguma tuddu torom ndax dama ko wax awru ci legi wa mom de diw lay xëccol rek ko diw ah mo profito wax sama soxla sama mag gi sama ginaaw nak mom la andal motax ma limiter sama wax rek mom adjoint maire la ville bu guedje way waye ci mouvance présidentiel la bok wala rew Moussa ay dara la sama mag gi joge fi barki dem tej bok ndey ak bay mom Racine Ba mok Sada Sall mané tamit affaire la bok wa motax ma len li ciokas non waye ay nit ñu bax le ñaawaluñ dara ba tay fekk suma fi ba dugg suñ raw daw bay bi kon ñi kenn gënu leen yalla leen yalla taxaw ñu sant nak wa dëkk bi yëpp gëreem leen am nañu fi ñaari soxna yo xamne nak dañu joggé Dakar ñu wëfi Ney Fatou Gueye ak Aminata Diagne wa pure lañ wa pure bu Serigne Moustapha Sy bok ci suñ coalition bi yeewi askan bi ma sant leen gëreem leen ak soxna Awa Diaw Pape Maissa Gueye tamit bi mo ñaari lu édition mu ñew aw gërëm soxna yi bu baax sant yi nak suñu doomu ndey ñi nga xamne ñi nak ñom ñoo bokk ndey ndax ku am kër bay am nga kër ndey ma gërëm nak suma khalifa wu ci suma ndey di Daoud Diop ñom Mamoudou Sarr ak ñom Binta Sarr ak ñom Salane Fay suñu daw bu jigen bi tam di Ya Fatou mak ci kër gi bankay nuyu iko gërëm diko sant gërëm tamit badu zikru la mi don yëkëti légui di talibé Seigne Abdou Karim talibé Seigne Abdou Karim mi li ngeen gis fi yëpp ñom ñoo ko fi def ba ci tante yele ñu sant ko gërëm Seigne bi Seigne Abdou Karim mom Seigne Fallou sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax gërëm tamit presse bi dana xamna ni mom cant rek lay def serif ba nañ Babacar waaw jere jeuf suñ bay kélok bi mu fi joggé bisu tay bi xel yeb ci ñan rek lañ dem touré bay Ousmane nañ leen suñ xel yi neewon yar dem ci yeen
amuñ ci gatché wétu ñu tamit lam waron def dal bu doon defé né ci sayr def ngeen ko lu xew ngeen ñew bu ñu talalé loxo ngeen ñaanam li xalé bi naan ñin namuñu ko dal waaw ñin namuñu dal ndax yeen touré may jang la do ñew fi vacances ñu ne sa papa darul douane lay gamo mako fay top auto bi mo fa ñëk yobbu taxi la dama jëndon taxi mu may dawal dakar mom la fa ñëk yobbu ni auto mu contane manako papa jënd na taxi ba li xew xew kon nak sant nañ la touré gërëm nañ la balaaji baaw xam sant nañ la wër gërëm nañ la wër sant nañ dal li nga xamni ñoo ñu jappali ci li ñaan na de jaamu na yalla waxna ko ñi ñom serigne khatab walen de len baye di wax ni ah gërëm len di way joxe na nangam diw ci njabot gi ñeneen ñi mom wa d'accord na waye njabot gi ku tiyé sa loxoy to waji day jaamu na yalla jaamu yalla go xamni fay mu teud mën na yoral bopam añreen deki bu kenn beew bu kenn affaire bi man la lol la len wax te nga ca Seigne Moustapha Diop nek entrepreneur bu mag and ak Moussa Sy ñooñu tamit ñi ngi joggé ba Dakar ñew ma sédel mbolo mi nak suma rak yi ma waxat ko tuddé sant na len Sadio sant na len xel mu rafet mo yor nit amet am khadar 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 il faut mu am ñu melni alaj serigne ñu melni khairi ñu melni khatam ak ñu melni mustafa diw defal nangam way mané aha ñu né hay farata la ci lañ dëkk ak man diw dé da yobu diw ak diw maka dañ mako wax diw dé jëndal na auto bayam bi diw jox ko khalifa bayam dañ mako wax tax man dakar rek la né di daw lu fi defu rek ci xalaat wu rafet ci ñom la joggé señ bi robiné li ak li ak li buma sañon dal nga def li ak li def montage bi li ak li mané ma bax affaire liggéey mom yoy mom alay serigne moko serigne khatab yalla yalla guddal fan wi yalla la yalla sutura jappalé la c'est pas pour rien sa baye di dundu né ma ahmad mané ko na mu né ma khatabé ce serigne xel mu rafet ku baax tok ni mbolo mo sédel len ku baax am yité jambar ñu téé sa kër bay gi dañ cey bok xam nga man nak j'ai pas besoin de porter des gants pour parler ngir ñepp ay mag rek lañ li boko waxé ci mbolo maadu diw de ca mère wala li na doon deug rek buñ paré tal auto ñibi lu fi way wax sama ginaaw lay ne waye man dama bëgg wax lo xamni ku ko dégg xamné neexul ba neexul waye ñi ñoo ñak ñal waye li dëgëral sa kër bay Serif Khatab dama ne ci nga te kenn ñëmi wu ko wé barki Muhammad ya bax am xel mu rafet Serif Khatab yow ya mëna muñ man day am ndax muñ ndax man bi liñ ma ci ma ñew te ma xex sax man ko mere mu indi la xissa da la bul fatene deretu yonente la bu ko defé mu commencé la wati sa bay xam nga atam tawli amon ci beurep nangam bim ne li yek li yek li te bobo gëna saf bi way señ bi way yone ko mu jënd xar way ci tuddam bi way duma ko def kon ne di nga sa waxu bay di ko def de ko defé ma gëm di ko def tay joy ci mo kel xamul la di ko ma mom pire lay soti koy mbali def ko lu ne
da bo febaré mu sétal ah bu ko défé nak musma wa wax ju guddé ni waye dag ma jappalé suma febaré nga taxawuma jafé jafé mom dakar nga jël auto kuma bëgg bëgg nga ko boy séti mécanicien ñu né li ki dafa xawaré rok amé sax gané len depp len nga def ko defal ko nuru so waji jambar ñi jappali ki timba ci la bok wa li malik gako wax ne ko mere amet ma mere la waye kula mere du wala du mako mere de yow kula mere ma songu ah wey parce que yow wa sa baye nak ah assurer nga relève bi li tuba bi wax relève ak héritage nonu nekul sa baye de ngien seddo auto yi wala wéccé ñu fi jotta baye wala yéré li nak moy ndon taxaway suñu cheikh di jang nga fi taxawé Allah yalla ki yalla yalla lay fay Allah dina sutural taxawul wa bu ko défé nak il fallait mo wax ci suma rakki lolu mo waral li té mo waxé ci wax na ci ñepp wa ndax nak man mom ni lama yalla bindé amet nim sañé wax waye day doon deug rek sama waji neena ko def na fuket ak juroom ci radio yi waye amet sa waye lim wax dem dara ta rew mi di dedet amet de xissami dem waxam ji neex gi mu neex bi alhaji malik gay député lan mbengi degene cheikh cheikh tidiane ay dara suma baye mu ne ah man ne nekatul sans avance mané ko ah mu ne ma dama xamne yow nekete munu nima fogole ni nga ayé waye sa fasa dess na sa baye do ko dab wa bu ko defé nak Cheikh Sadou kontana wa tay nak sama wax ci gudduna de ma ngi deglu de wa ndax ndam wessu li ci juroom ben wer say mbokk ak say dekkundo jappale la nga am ci ñaari ndom ba tank te nekko ci pouvoir lu dul ne ci opposition ba xex ba jolle kero mané len fulle ak fayde nak wax ci persoir bi fi ci kanamu ministre waye wax fi lo xamne di nañ ne cherif ba lam wax assemblée ñaawna ko ko yalla ci yalla musa motax kero sama waji sama serign dama boy tambale ti dal bani bismillahir rahmanir rahim rabbi asra li sadri yusi amni wax lu dox do tam musa yef na xoli maniko muna xam nga yonent yalla musa dafa xawona dotom muniko wa no may defey yonent te mo dotom ni yalla ne ko del wax li fo yekete tambali budé ay tagel sax nit ñi bayila xel moy rabbi asra li sadri mom mi moko wax maniko jeex man kay fuma tambale tu kon lu way japon bako ala xawma ban la somo makul me bobu mokul même assemblée moy yek bu ne la parole à notre collègue Ahmed Aïdara mom lay tari di ñew kon dan na bigna soxna itam suñu yaay ni ci bir kër gi may mëna jallo ak xawa sek ak fatto yi ñu sant leen gëreem leen min suñu wajuru jigen bi mu fi joge di wuyu ji borom man danaka at ak touti la at 79 la décédé té man 78 la kon kër ga da amone ay soxna yo xamni ñu bax ñu yalla baxal bo leen na gor gu bax mo waral tay li am amata yobu tandam yi mak par force la ndax ñoñu ci jamonoon bu leen neexé ñu taxawé nenen tantam yi liñ leen di wan jirim yi ne ci kër gi ak baye defuñu ko kon ñoo ñuy sherif ñu sant leen gërem leen sant wa kon bi yëpp santir suñu rakku bop ji nga xamni musu ñoo wax ci mbolo ti duñ ko tuddu moy ibrahima am momin mu bok ci ñi nga xamni dañ ñoo japp ne ci dakaru taxawuñu gërem tamit suñu formation politique bi muy wa geej way la bok te ousmane sow jité ko ak nenn mbay wu leen tuddé mel leen tuddu na ñëpp juroom ñaar ya sherif ñu nekk ak man fuma jëm ñu topuma waji day yoru lu sukar ma di xawmu nu muy def gañé ñu gëm ma rek ba yalla dogal limu dogal coalition bobu mo bokku tamit te khalifa sall ak ñom ousmane sonko ak malik gakku nefa yeuy askan yi mënuma ñew wut ci sumay mbokk te santuma leen ndax ñoo ñu lama yalla bolé alhaji malik gakku sama magu bop joju yi ma ñaanal ka ñaanal na ko wet ñaanal ko ci mbolo ñaanal ko tay ci bërepp limay wut ci rew mi manam jité rew mi yalla nako yalla jox bi jay sidou sallallahu ta'ala alaihi wasallam dirijef kon serif
ma ngi tuddé djéglu ci kaddu yi wa allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam.